fi day summe ko ba wacc ci koy yi mais bu ngeen gisee koy koy ku tiabi baye aduna bu ngeen gisee dambalu ku tiabi ba aduna mais fofu duma fa ñewugul duma fa ñewugul wuyma duma fa ñewugul fi may ñew xam nga lan la dama bëgg ngeen deglu audio yi ngeen xamanté ci ni ku tia démentir nako ci liko amina porté waxal ñu ñew ci pap cheikh na dambal yi ak koy ñoy fé ñoy tej émission bi ñu déglu limu démentir wuyma damay fay sama connexion pour kenn bañ ma wo parce que lima yoré tay nit ñi da nañ ma wo dama fay sama connexion buma kenn wo déglu len démentir yi ñu doga ñew OK, il bosse. Il bosse. Ñu déglu ko ca limu démentir. Légui ma ngi jëttu fotam tax ba. Roqaye sar ñu nan ko kiya. Waaw. OK, dama leen di wax leneen rek limu def. Audio yi moko difilgé. Moko génné. Waaw. And check ben way bu wa fi nga nek mo amul reso motax duma la deg bu baax mané mom moko genné sa jabar gi nga don seyel mo genné audio yi mané waw mo ngi tuddu roxay sar ñu an ko kiya OK ya mi deg waw yow rek lay deglu legi wala mom mo jël audio yi ak video yi scanner sama téléphone ci paramètres yi jël sama audio ak yene vidéo yo xamné moko monté amna yo xamné nak man du bokkumako amna yo xamné mom moko créer pour mëna continuer di chantage parce que da fay lacc xaliss elle est en train de me demander lacc xaliss lu ci melne million et quelques lu ci melne parti bi muy waxé nan ay Amina Gouine lacc dafa sékk ak Gouine wala keneen ak keneen ak keneen yoy vidéo yu ñu monté la yoy dafa monté man xomo yu deguma la man yoy xomo ko parce que man je suis quelqu'un bo xamné jigen bonna mais amina wéré na billahi lima la wax dafa woro na tay bala nga genn di def interview du wo media yeen xam ngeen adam mom dafa meuna planit buy wo nit day def comme jiko saytane lay ñëwé après nak ci lay yollé ko wo kenen ki am ay preuve yu leer doga ñëw live duma nit deglu ni may waxe mom comme ci ki sa ba saytane mom la fara nan deglu rek da nga wara waxtan amina mu ngi wax nek ku ca do nga wax ak ben gelam mu fuuté du sama gel sa jabar la ba jabar la ya ko tak dama ko tak ci far toujours sama jabar la ma ko tak mu tango ma chantage ci wala xais war ko mo la jox mo la gala yak ba aduna wa ko tak ba aduna yiko mais ci bir life wax na sama ko par la ro jigen baxul ko xamna yow dang koy wori ko saga ngay mais man sama problème du lol dé sama problème moy Amina li tax buru wona yëkëti téléphone yow ku ca mu wona téléphone dé ngeen ma allô ma ngi lay dégg dama né sama problème moy ku ca parce que yalla dafa gën ci alcorane né pour mo ko sonné ndialo il faut juroom ñaar nit féké ko ñoo xamné bokku ñu fuñu dëkk xamuñu mu dajé ci bénn moment bo xamné dañuy fekk action bi allay ko soko ko soné waaw ko nga nak ñaanoo kat la man bima déggé ñu am ay par chef jallo ko digël la dama né non man goom lool mais bi jabaram bi mu jëk am doomu ay de patra waaw moma jëk wax na ko dafa mom dafa ñu ci bi buntu bi fekk jëkëram ak goor ñaan baat mu takkar benen jabar ko dëkk suwet koku tamit bett ko ak goor koku ñaan baat allah
Allah musakat kiya bi ma lay wax ni kiya wa mu je tak kiya betal ko ak goor si te ñom ñet ñep dama wax ak ñom kiya dafa wax man bay toy dama ko ca wa mu dama dama met sama kat la moy ki bi mi tuku ci mom dama deggu ñep ko mu ko ne ki mom la Allah akbar dama ko xamé man premier jour bi ma ñewé jox ñu dama jox ci loxo dama tey sama loxo waaw wala sa yalla ay doole manako non graw legui na gay ma taw dama préparé rek li man len yalla mo ne bo xamé ni diou bor ci do ko doxo Allah akbar dama ko doxo dama xamna ko parce que dama ci am ay séré yu ma lé ñu ko sékkal ñet jabar yépp wax lool yépp manako ñima ko wax ci ay xar tam duñ ay nonom ay jabar nañu la ko baye adina ak alakhirah ya ye nak limu wax ci pap sia ñu deglu mom ak vivian dundun tundu kan ak vivian mom amina ko tak vivian bi lu mako tek ko son yalla dafa gën ci alcorane legi ñew na ci